waaw salaamaaleykum. sama sëriñ maa ngi lay ziar sama sëriñ maa topp discours bi maa ko toppal sama bopp démb guddee na maa tëdd man foogoon naa ni lii ab sëriñ dong moo ma ko jaral ku ma ni woon ab politicien dana jaral toog ci télé bi di wax ma toog di ko xool ba 1 heure passé ci 2 heures de temps ci discours dara rawuma ci ku ma ko te dama cee bari morom nag ay junni ah waaye sëñ bi lu ko jar ma ni Ousmane Sonko mii yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla taxaw ba 2024 ak jàmm. sama benn waay ju baax ju ñuy wax Abdou Akim Lo day wax ni Ousmane Sonko ni mu mel du njàmbaar ak góorgóorloo mayu ko yàlla la neex mu def loolu ci moom. man ma di ci yokk ni gis nga ñu mel ni Ousmane Sonko mii day am jamono joo xam ne yàlla da leen di feeñal rek bu ñu jàllee pour nga amaat ko mel ni ñoom problème la moo tax nan jàpp ci moom kii nan ko jàppale. kii de lii ma dégg ci moom musuma ko dégg ci benn leader discours bi nag li muy rëy dafa am ñetti point yoo xam ne man moo ma ci frappé lool ñetti point yooyu ñetti mbir yooyu nag laa bëgg a ñëw léegi détaillé ko benn bu ne ngeen toppal waa ji seen bopp ndax kii li bëgg na Sénégal wala bëggul Sénégal amul kuy woote woo fii ab leader bëgg Sénégal te kii jiituwu la ci te li may wax dama koy argumenté ngeen diglu li mu wax loolu nag ku nekk na ko xool ci beneen leader ba nga àndal ndax yii daje na ci moom wala déet te ñu bañ a parparloo ngeen xool. Ousmane Sonko dafa wax ni bi mu demee ba nekk ci diggu coow li problème yi dafa am benn waay bu ko seet si ni ko yow sa mbir dafay bëgg a jël dimension internationale li ma bëggoon mooy yow sa kartanuk bopp ak ñi ànd ak yow doyuñu la ngir buñ la bëggee sàkkal pexe damaa bëggoon nga dem wuti wéeruwaay. joxoñ ko mel ni Poutine ku ne xam na ko ak dooleem ak armam gis ngeen na muy massacré waa Ukraine donte ànduñu ci ak ñoom waaye daal wax nañ ni borom doole la te doole yàlla donc am déglu li ko Ousmane Sonko tontu Ousmane Sonko nee na man xawma benn président tey man bu may wéeru wala may wut ku may jox sama ginnaaw kooku yàlla doy na ma ci keneen ka ma ca toppal mooy peuple Sénégal bi ma ne waaw lii amul kenn ku ne fii ci Sénégal te wax ji frappé wu la ndax am na. waaye wax ji nañ ko xoolaat nguur si nee na ñun ginnaaw ba mu jëlee boppam jox ko yàlla ñun peuple bi ñun la dénk boppam waaye nan ko téyel mani nan ko téyel ba ca topp dégg nga biñ ko laajee ci mbirum njàng mi li mu wax loolu rek tey boo doon présenté candidat yi ñii fi nekk ci Sénégal ni dañoo soxla réew mi pour nga xam ñoom seenu bëgg seen réew fan la leen toll laaj leen ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne nga ne pour nit pour nekk candidature conditions yi da cee bokk say doom yëpp di jànge ci école yi Sénégal yi waxuma la ci école yi Sénégal yi boole seeg di jànge ci école publique yi doo ko gis waxuma la privé mais am na ñoo xam ne xeeb nañu sax privé réew mi dañuy jël seen doom yóbbu ko ba bitim réew gis nga Poutine xas woowu mu ñu xasoon ñu di ko liir fan yëpp di ko jaabaa jonge lu wér kéng la ni Afrique ay sëg la da koo argumenté ba mu leer ndax nee na africain bu amee alal ca àll ba lay nekk ne fa di gundaandaat fa lay tabaxi sutoom lu muy investir ci àll ba la koy investir bu demee ba feebar du fajoo ci ay hôpital yi réewam day dem ci hôpital yi bitim réew fa lay fajoo jee buy jàng ay doomam foofa la leen yóbbu nee na bu demee ba feebar nag ba faatu ni na ngeen ma suuli fay sama cosaan te mooy Afrique kon ku am xaalis bu mel noonu war koo investir sam réew yéene woo sam réew lu dul sëb néew kon dëkk boobu ay sëb nga ko jàppe il faut dire la vérité li mu wax dëgg wér péng la Ousmane Sonko nee na ay doomam diglul bu baax jàngewuñ ci benn école privée ci école publique yii bi ñu gerefee ay doomam dañoo toogoon ñu doomi nit ñi toog kooku bis boo ko joxoon réew mi dana xar tànk tubéyam ci école bi ndax xam na ni bu suñuy doom jàngiwul moom doomam du jàngi ma ni déglu leen li waa ji di waxta ba par loogi ak dof la waxi nit la wax beneen bi ci des dégg nga li mu wax nee na moom tukki mën naa toog lu mat juróomi at du soxla woo tukki du soxla woo dem fenn ma ni lii njiitum réew ñii nga xam te ni sawaay foo leen fekk luñ leen invité am ndaje lu mu ndaw ak xew-xew bu mën a xew seen réew am na ci ñoo xam ne fa lañ koy banni cur naa maa ngi dem conférence de nangam wax na dëgg am réew kuñ ko dénk nga war koo liggéey loolu tukki yu bari jëru ko yow concentré wul ci réew mi mani ñetti point yi toog leen ngeen xalaat leen ci bu baax kii de yi dama ni bu ngeen xoolee ba mu raw leen man moom xawma kan waaye sama carte dama ko fas yéene denc duma ko jox ku yàlla bind kii bu ñu rawee ñàkk nanu dooma yaa ñu jàpp ci te nanu jaral lu ne de lu leer la leen wax Ousmane Sonko bu ñu xoolee ñun ba mu raw ñu
yàqu parce que kii man damaa jàpp ne cadeau bu yàlla defar yónneewuñu ko. gis nga mujaddid joojee ñu daan wax mujaddid ci politique mooy Seydina Ousmane Sonko xafisawullah waraahu jàpp nañ ko téye de comme ñun la dénk boppam nag ñun bum ñu gën a gore nanu jaral lu ne wasalaamaaleykum.